alhamdulillahi rabbil alamin nu jël sunu bindub tey ci téere bii di matnul ajarum noo ngi war a tàmbulee tey fi borom téere bi di jàngale aljawazim nga xam ne 18 la fukk la ak juróom-ñett lam moo ci jiitu bu duggee ci mudaari daf koy jasam man nga joxe misaal ci lam yalid walam yulad lam yalid walam yulad lam xarfu nafin wa jasmin la moom tam bu duggee ci mudaari daf koy jasam da boo ko doon arab da nga naan lam xarfu nafin wa jasmin wa qalbin ba noppi day wëlbati maanaam mi lam yalid wa lam yulad niki noonu lamma itam xarfu nafin wa jasmin la wa qalbin li teqale digganteem ak diggante lam ak lamma mooy bu dee lam moom xew-xew bi rek muy événement bi lay dàq mutlaqan bu dee lamma nag da koy dàq te teewul ba léegi ñi ngi séntu ne mën naa am mu am da nga naan ba léegi nii amagul waaye mën naa am mu am bal lamma yazuqu azab ba léegi mosuguñ wala nga ne kër gi day lamma yaskunhu ahluhu ba léegi waa ñooñam dëkkeeguñ ko moo ñu ko moom dëkkeeguñ ko kon mën naa am ca kanam ñu dëkki ko wala laam gi ñu tuddee laamul amri lu mel ne li taj tahit na farlu wala alquran ne li yunfiq laa naahiya ba tey laa jox day tere laa taxruj bul génn wala laa tusaafir bul tukki wala laa tahzan bul jàq xaaju ñaareel bi mooy yi nga xam day jasam ñaari fi'al bu njëkk bi ñu koy tuddee fi'lu shart bu ñaareel mooy jawaabu shart lu mel ne nga ne in tuzaakir tanjax bu fekkee ne da nga nafar day tanjax da nga atme su ko defee indi jasam ne ñaari fi'al bu njëkk mooy tuzaakir bu ñaareel bi mooy tanjax bu njëkk moom la ñu woowee fi'lu shart bu ñaareel bi ko jawaabu shart ayaana itam noonu la demee ak ayna ak anna ak xaysuma ak kayfama ak baatub ayun dégg nga bu ko defee yooyu benn bu ci nekk day jasam ñaari mudaari muy ayaana nga ne ayaana tatina nukrimka saa boo nu ñëwalee nu taral la mi ngi doonoon tatina bi ci ayaana duggee nga dagg yaagi ayaana tatina nukrimka su ko defee itam boo xoolee mahma itam moom noonu lay demee alxuraan nee na mahma tatina gis nga mahma tatina la woon bi ci mahma ji duggee ñu daal di dagg yaaga mahma tatina bihi min ayati li tasharana biha gis nga faa googu moo nekk ci jawaab bi fa ma nahnu laka bi mu'minin maanaa fee ji ci dugg moo tax ñu def ci faa man ji itam day jasam ñaari mubaari lu mel ne may yaamal su ay yujza bi yaamal ji mooy fi'lu sart bi yujza bi mooy jawaabu sart bi ñu dagg alif ga wa ma taf'alu min xayrin ya'lamhu Allah wa ma taf'alu nun gi lañu dagg ndax ci af'alu xamsa la bokk mi ngoog kon mën nañu noonu ak ayaana wax naa ko ayna noonu ayna tadhab ayna tusaafir yusahhilillahu amrak yusahhil dañoo bañ ñaari sukkoon daje moo tax ñu ne ñu kasra sukkoon bu njëkk bi yusahhili waaye kon yusahhil lay wax waaw yusahhil ayna tusaafir yusahhilillahu amrak aynama taqum tajid asdiqaaka foo mën a sax rek aynama tuqim foo mën a sax mi ngi bàyyi ko ci aqaam tajid asdiqaak anna itam
anna tad'u allaha tajidhu sami'an fo woo yàlla nga ko fekk muy ab déggkat kayfa ma noonu la demee kayfa ma tu'amilu naas yu'amiluka noo jëflanteeg nit ñi jëflanteeg yow noona dégg nga tu'amil kayfa ma tu'amil waaye doo wax tu'amil ndax nun ngee tax dañ ko sadda ñaari sukkoon lañu bañ a dégg ma nga kayfa ma tu'amilin naas mi ngoog ayyaana waxoon naa ko ayyaana ta'tina nastaqbiluka fa saa boobu nu ñëwalee rek danañ la gàttandu ayun itam noonu la demee ayul a'mali xayr ayun mudaaf la a'mal nekk mudaaf ilay foofu tax misaal bi leerul waaye ayyamma tad'u falahu al-asmaa'ul husna gis nga ayyamma tad'u mi ngi doonoon ayyamma tad'uuna falahu al-asmaa'ul husna faa googu moo ñëw ci jawaab bi tad'u ayyamma tad'u ñu dagg nun gi la ñu dagg kon lam mi ngi noonu lamma mi ngi noonu alam nga ne alam nashrah alam ma itam nga ne alam ma tatruki alxamra xanaa ba léegi yow bàyyigoo naan sàngara alam ma tatruk shurbal xamri alam ma tatruk lay wax shurbal xamri laamul amri wax naa ko li yunfiq laamu du'a bu fekkee da ngay sàkku loo xam ne ki nga koy sàkku ci moom dala féete kaw kon laam gi laamu du'a rek lañ ko mën a wooye dégg nga lu mel ne li yaqdi alayna rabbuk wanaa daw waa sawara ña ngay woo naan yaa malik li yaqdi alayna rabbuk laam googu laamu du'a lañ koy wooye ndaxte ki ñuy waxal da leen féete kaw laa moom tam fi nax yi bu dee ci nax yi lu mel ne laa tahzan wala du'a lu mel ne rabbana laa tu'akhidna dañ koy wooye du'a indi naa misaal mi ma indi naa misaalam man mahma isma ayun mata ta'tina nukrimka ayyaana noonu indi naa misaal mi ayna anna ak haythuma tastaqim saa boo jugee haythuma tastaqim yuslihillahu amraka yuslih la woon waaye ba ñaari si ko ndaje kayfa ma noonu la demee ñaari fi'al lay jasam ida moom tam fi shi'ri ci wàllu way kese lañ koy jëfandikoo mooy moom ida baabu marfu'atul asma yi nga xam ne dañ koy rafaa juróom-ñaar la fa'il foog fekk day rafaa al maf'ul boo xam ne mi sama kenn tuddut fa'iluhu dañ koy rafaa muy naa'ibu fa'il dañ ko jàngale ci kanam mubtada dañ koy rafaa xabaram dañ koy rafaa ismu kaana dañ koy rafaa ak i mbokkam xabaru inna ak i mbokkam dañ koy rafaa inna allaha ak lépp lu topp lu rafaa loolu nag ñeenti yëf la arbatu ashya naat bu toppee lu rafa nga ne qaama zaydun nga ne at-tawilu al-atfu nga ne qaama zaydun wa amrun tawkiidu qaama zaydun nafsuhu moom ci boppam moo taxaw wala aynuhu moom si jëm boppam wala badal nga ne qaama zaydun axuka badal la ci zaydun boobu kon loolu mooy sunu bindu tey wallahu taala alam